أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellusiwaat fii ci daaray Jaalibatul Maraaxib Tuuba Luga ci ni ñu ko baaxoo defee ànd ak yéen ci liggéeyub sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ñu ne woon ci waxtaani sëriñ Tuuba yi téereb jataayi texe ñu weesu woon xaajub juróomeel bi tey ñu war a tàmbali xaajub juróom benneel bi xaadimul xadim moo ko doon dajale ngir leeral lenn ci ay dégg-déggam ci yenn waxtaani sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu yal na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu auzu billahi min alsheytaan arrajim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min alsheytaan arrajim rabbi auzu bika min hamazaati shayaatini wa auzu bika rabbi an yaxdurun bismillahi arrahmani arrahim allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin alfaatihi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha lisheykh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali awnaka yaa muciinu wa bika nastain ulaika alxawmu laa yasqaa jalisuhumu id yaksibuuna almuridina saadaati tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Abdurahmaan Lo ni ma jeexe ci yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni nga jeexe ci man loolu li muy tegtale mooy ak soreem ci sëriñ bi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na taalibe bu ne nu ko ab sëriñam xamee ni laa koy xamee loolu li muy gën a jamtal mooy kem suñuy pëstéef ci sëriñ si ni la ñuy jariñoo ci biir loolu ci ngay gën a xam ne sëriñ benn la sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na yar leen gone yi te jàngal leen te moytu nasaraan bi fi mu ne boo gisee sëriñ bi di wax te moytu nasaraan bi moom day yàq lu ñu defar su ko defee nasaraan bi mooy yéeféer bi ndax saytaane day xelal ab yéeféer ci yoonu yàqu wa inna shayaatiina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na li wolof di wax fat-fat tàqalewut mbaam ak i noppam loolu wax ju yàqu la ndax fat-fat jamuy def bëgg a tàggoo ki noppam tëxut la nekk ca nopp ya te dëkku ca moo ko tax a fat-fati yàllaa xam xëy na daa bëgg a xam la ne am na luy nuru ak soppiku ci nit te la ko waral ci keneen la jóge waaye du ci moom sëriñ Mad Lamin Njaay ginnaaw bi mu faatoo ba ñu denc ko njaarim ba noppi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu joxe woon na lu mel ne lu ñu war a def ci biir bàmmeelam waaye ba ñu ko xoolee fekkuñu fa dara sëriñ bi xam la ne dañu ko yóbbu Tuuba bari na lool ay nettali yuy saxal bu wér ne sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu sunu borom da koo may fu ab murit mën a faatoo dañu koy indi Tuuba am na ñuy saxal itam ne fii nu toll indi googu guddik alxamis lay doon gu nekk sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa war ci aw fas am ku mu àndal muy dox kookee tifli sëriñ bi daa di wàcci dem ba ci ngeer mu tëfli fa suul ko ñëwaat war loolu mooy jàngale mi gën a gaaw naan ko booy tëfli dangay dem ba ca fee nga tëfli suul ko sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na képp ku ñu jox aw ñam ci yéen donte ndey ji la jur la na nga jàngale ilaafi Quraysin door koo jëfandikoo ndax fi mu ne ñam wi lor mën na cee nekk te waay jur wi la ko jox du ko xam mën naa amit laneen lu tax sëriñ bi di wax loolu sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax ca Sànnoosi war ngeen a sant munkar ak nakiir xàmme nañu leen su ko defee mboolem li ñuy ragal ñun murit saadixi mucc nañu ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu kon li ci des mooy sant bu wér fattaqullaaha laallakum tashkuruun ndax sunu boroom
ni jaam bi soppi ko ni lay soppi ko lu mu la may day sax li fekk defoo luy waral mu nangu ko. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ma dellu woon di seexal du ma seexal ku mënul dara ci alxuraan. am na ay waxtaan yu wér yu koy dëgëral donte am na ay wuute. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dégg lu mel ne sikkal gi ñenn di faral di def ci diggante murit ak tiijaan. mu ne leen da ngeen a bëgg a mel ne yaxuudi ak nasaraan yi loolu ngeen di def ñoo koy def. xëy na mooy wa xaalatil yahuudu laysati nasaara ala cheyin wa xaalatil nasaara laysatul yahuudu ala cheyin. sunu boroom it wax na ne laa yasxar xawmun min xawmin bu kenn rek kenn defe ne moo ko gën. ba tey Sëriñ Tuuba wax na ci aljawharun nafis wa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu duuna lirtiyaab. képp ku jàpp ne moo gën ab xaj fekk na booba xaj ba moo ko gën. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee nañu dafee bëggoon a jaar ba jàll te kenn du ko xam. sunu borom subhaanahu wa taala moo ko xamal ne daa am cër yoo xam ne seenu borom ci yow lañu koy jote. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa fekk kuy laabaan mu dóor ko mu daanu. lii xëy na day doon lu yàgg. nee nañu itam dane ko bi ma lay dóor dama fekk saytaane laxasula fépp. laabaan nee nañu mooy dajale ñi mokkal alxuraan ñu leen di tëggal. am na ku mas a bind ab kaamil jox ko Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko li ma naroon a defal say mbokk lépp defal naa la ko ci sa kaamil bi. mel na loola feeñ na lool ca kooka rahimahullaahu taala. soxna Faati Ja mu Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana fóotal sëriñ bi ay yéreem. loolu danañ ci xamee ne liggéeyloo sa doom baax na ndax sëriñ bi lu ko waay defal lu mu tuuti tuuti am barke bu dul jeex. naka noonu liggéeyal waajur baax na lool ci doom. nee nañu Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana jiiteloo sëriñ Daaru Xasan Njaay mu koy jiite. xam naa lu man di am sëriñ bi moom bariwul woon ñi ko daan jiite ndax man kenn laa ci mës a dégg ku sant Ture te mooy bàyyi sëriñ Hëdi Ture. ba tey nee nañu aljumha ci réew mi ci jumaa ji nekk njaañ la ko mës a jullee. wax nañu ne Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo waxoon sëriñ Daaru Xasan Tuuba Njaay mu tudde ko noonu. am na doomi sëriñ Daaru Xasan Njaay du mas a ziyaare Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bay dellu. sëriñ bi ne ko yow doo mën a dellu ndax sa baay dama laa joxoon daaw mu daal di fay des. lii mooy bi mu làqoo ba ca déwén. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu gaawoon na lool ci bind ba mel ne ci misaal daana bind lu matub kaamil ci bis. am na ko masalaaj Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdus Samad ku ci mag. sëriñ bi ne ko laaj ko kee. naar ba ne ko xoolal suuratul Ixlaas allahu ahad allahu samad. su ko defee laaj yu mel nii naari ñoo ëppoon lu ñu koy laaj. gis nga ko doon laaj sa doom yi ku ci gën. am na ku mas a jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko barab de ku fi nekk li ñu lay digal nga di ko def li ñu lay tere nga di ko bàyyi boo fi jugee dañuy barkeelu ci yow. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay woo sëriñ Daaru Xasan Njaay wax ndaw la demal wool ma Moor Xasan ma ñaari way juram gërëm ma gërëm ko yàlla gërëm ko. mel na ne sëriñ bi Moor Xasan la ko daan wax. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Daaru Xasan ak sëriñ Omar Jóob seen ñaari tooli àjjanaa jàkkaarloo. loolu ci ngay xamee ne sunu borom noppi na ci lépp. lu mel ni itam bari nañu ko sëriñ bi daan wax waaye xamuma lu tax mu wax tool fii tey ndax am na ñoo xam ne seen ñaari kër yi àjjana la leen wax. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sëriñ Daaru Xasan bu ëllëgee ba sunu borom di laaj ana ñi daan yore kurus yow mi yaa fay jug taxaw. war nañuy bàyyi xel ne sunu borom subhaanahu wa taala bàyyiwul dara lépp loo mën a gis dana ko lijjanti ëllëg. xàmmee ña ca nekkoon fay leen ba tey ku ci ne am na lu ko yàlla jagleel fii ak foofa. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax njabootuk sëriñ Daaru Xasan ginnaaw bi mu làqoo la mu ko jox ci këri àjjana daa bari ci moom ba mu jàpp ne du mën a am njaboot gu koy dëkkee. am na ñu ne wan na sax ak njabootam màndargam tànkam fi suuf laata mu leen di wax loola.
sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na maag daarul xasan ñi ngi mel ne ñaar ñuy wër garab képp ku fekkewul tàmbali ba mënoo xam ku ci jiitu am na dëkk boo xam ne bi ko sëriñ daaru xasan di sant bi ko sëriñ daaru xasan di sanci sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu da ko wax ne damal ba ca barab sàngam nga tàmbali tari suuratu yaasin fu mu jeexee foofa mooy barab ba mel na ne lii sëriñ bi daana ko faral di def ci ay sanci am na ñoo xam ne kaamil bépp la leen di digal ñu tari ko fu mu jeexee bi sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nekkee gànnaar daana wax ñenn ci ñi koy fekk foofa xanaa rombu leen xasan njaay ca njàmbur sëriñ daaru xasan bi mu làqoo ca tuuba njaay sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo wax ñu indi ko tuuba moo wax ñu def ko ca barab bee mu nekk am na ku sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu doon joxeloo dara mu am lu mu ca téye ngir bu ko aajowoo te bis ba am ku fa indi addiya ne ko daa am lu des ci yoon wi sëriñ bi woo kookee ne ko la ma la doon joxeloo xanaa daa am loo ca joxewul mu ne ko waaw daa di dem joxe ko nes tuuti loolee desoon ci addiya ja aksi lii gànnaar la woon maam cerno radiyallahu anhu moo fa yónnee woon addiya yooyee wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin sadaqallahu alazim nee nañu sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo waxoon ne armeeli njaarim yi ku ñu fa denc doota seglu la naqari ba ëllëg am na ñu doon waxtaan ginnaaw gee ca suba ga sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax ne ana ñu doon wax fii biig ñu ne ko ñun mu ne ko wax ginnaaw gee yàq nga la nga def ca suba ñu ne ko tuub nañu ko mu ne jaamu ji leen yàlla ña nekk sawara ku ci ne am mbalaanam bu ñu ko muuroon ci àdduna ñépp ruy ñu ne ko tuub nañu ko mu ne bu boobaa danaa dox seen digg ak moom daa am naar bu masa laaj sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama gisul ci alquran fenn fu sunu borom wax ju leer ne firawna day tàbbi sawara sëriñ bi na ko xoolal wa innahu la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifin ak wa anna al musrifina humu ashaabu naari mel ne na loolu mu koy laaj boo seetee da nga ko gis bu wér ci alquran gis nga yaqdumu xawmahu yawma alqiyaamati fa awradahumu naar ak addixilu aara firawna day mel ne moom ci jëmmam doo seetlu ak duggam sawara ci lu dul aaya yi sëriñ bi wax xaadalahu llaahu maxtaara lahu moom mi nga xam ne moom alquran bu wér ni ka noonu bu ñu seetloo gën gi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi gën ñëpp dikkul ci alquran ci ab yax bu wér da koy junju rek kuntum xayra ummatin yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin min annisaayi loolu moo tax sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu naan laqad jaa fi lqur'ani maa dallana ala taqaddumika almu'til ataa il mukammali sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax maam cerno bindal ma ab kaamil te fas ci li nga bëgg ba mu koy bind faste sëriñ bi am ay waa kër yu jigéen ba mu ko joxee mu xool ko ne ko nangul nañu la ko waaye ak njaboot du ci am mu amaat ab diir mu ne ko bindal ma ab kaamil te fas ci li nga bëgg ba mu koy bind fas ci sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu amul njaboot ba mu ko joxee ba mu xool ko ne ko nangul nañu la ko fi mu ne ab ànd bu dëggu te wér te yàlla tax mooy lii naka noonu sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu defal na ko loo xam ne wóor na ko ne moom rekk moo ko am nee nañu sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ki mu daan gën a mën a waxal mooy ku yéemu naan cëy ak a xerawlu ndax fi mu ne ki ngay waxal mu mel ne xamul li ngay wax doo sawar ci waxaat ko te doo xam da koo ñërul wala déet sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na romb sa mbokkum jullit nuyu ko min arrahmaani rahim romb sa mbokkum jullit nuyuwoo ko min asheytaani rajim gis nga sëriñ bi lépp lu baax da koy delloo ci sunu borom subhaanahu wa taala bu dee ab safaan mu delloo ko ci saytaane ngir bañ a tooñ kenn xoolal garuurul wara garra nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zunuunu xuruur sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu budul ko nag ñett nee na budul ko nag ñett du am budul ko nag ab jullit ajjana du am budul ko nag ab yéeféer sawara du am budul ko nag mooy yàlla yërmande yàlla du am sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bi ma nekkee ci géej gi daawuma nelaw guddi moom kay xanaa da koo wax di ñu leeral waaye nelaw moom daawu ko def ci zahir sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ngeen bañee xuloog kenn xool leen lii sama borom wax inna alladina amanu
walladina haadu wassaabiina wannasaare walmajuusa walladina ashraku inna allaha yafsilu baynahum yowma alxiyaamati jàpp leen loolu te bàyyi nit ñi ak li ñu nekk ndax aaya bi dañuy xamal ne danaa lijjanti ñëpp ëllëg ndegem loolu dana am nag xuloo yi ak coow yi jëru ko day néewal sag jaamu képp nañuy góorgóorlu ci bàyyi werante Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lépp lu ngeen nekk ci ndigal yi di ngeen koy takkoo ndax ñooy yoonu àjjana lépp lu ngeen di bàyyi ci tere yi di ngeen koy takkoo ndax ñooy yoonu safaan ba Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ku nekk yemoon ci ayibi boppam mu doy ko sëkk ci ayibi jàmbur ndax sunu borom subhaanahu wa taala dañoo bind ñu nekk ñu manki loolu li muy tegtale mooy moom rekk moo mat fi mu ne saa sooy jëw kenn wala ngay sikkal kenn dañuy jël sa lu baax di ko jox wala ñuy jël lu bonam di la ko jox ba nga àggal wallahu ahkam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin kon xaajub juróom benneel bi ci jataayi texe foofu la yem